macha allah Cheikh Mbacké ayat yi nga xam ne yaa ngi koy yóbbu nañu muy 183 ba 187 gis nañ borom bi tudd ci feebar waaw ndax mbërëg feebar la buy tax nit ki bañ a or muy li jigéen di gis par weer muy baaxam feebar la bu tax jigéen du or ci jamono bu mu ko gisee wala du feebar. macha allah Imam Mamadou Gueye laaj bi sax di laaj bu ama am solo muy ndax mbërëg day tee jigéen ji woor xam nga wax dëgg yàlla laaj bi tax mu doy waar mooy soo xoolee ñun bi ñu juddoo ak lu jiitu ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon lañ leen jàngaloon mooy ba tey ci njàngaleem waa ahlu sunna wal jamaa rek wala njàngaleem xaaj yi mooy jigéen su gisee mbërëg du julli du woor yàlla dogal na sax ñun defoon nañ ci ab vidéo ku dem ci vidéo yi vidéo 35 moom ci loolu lay wax li tax mu doy waar sax mooy yàlla soo demee ci aaya yooyu nga tudd ni aaya 183 ba aaya 187 soo demee ci aaya yooyu kenn ni nga ko waxee lépp lu aju ci koor suñ borom ci la ko wax yàlla ñan la wax ne nañu lim yeneen i bis bi mu waxee ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu lu mu wax lu mu ca teg wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxra mooy nag léegi koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki na lim yeneen i bis léegi nag li nga wax léegi ci ginnaaw day ñëw ndax mbërëg feebar la mbërëg suñ demee ci wàllu médecine dina suñ ko gisoo dinañ gis ne mbërëg du feebar ndax di nga gis jigéen bu ko gis te daanaka du am dara lu mu soppi ci moom ci wàllu méttit wala yooyu du ko def am ci ñoo xam ne dañuy am règle yoo xam ne day métti day ànd ak méttit nekkul sax règle lu waaye day ànd ak méttit comme ni ñuy wax règle douloureuse waaye jëmmi mbërëg moom yàlla tuddeewu ko feebar ci alquran suñ demee ci alquran ci sóotu Baqara aaya 222 yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa yasalunaka anil maxiidi ñoo ngi lay laaj ci mbërëg yàlla wax yonent bi ne ko xul huwa adan lu rek dafa doyoon sëkk waxal ne moom lor la waxu ko ne ko waxal ne moom feebar la waxu ko ne ko waxal ne moom sobe la yàlla waxu lool ne ko xul huwa adan waxal ne moom lor la lor mooy lan ndax soo leen demee ci traduction yi ma ci ñoo xam ne dañuy wax ne waxal ne c'est un mal ab mal la am na ñoo xam ne dañuy wax ne souillure la comme ab lu ñuy wax sobe la te damay leen faral di wax ne alxuraan baatub sobe comme li ñuy wax najaasa baatu najas benn yoon la ñëw ci alxuraan te nekkul sécrétion lu nit di génnee waaye ay nit la ay nit ñoo fay ay sobe nit ñooñu mooy ñan mooy bokkaalekat yi li yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun kon li ñu doon wax sànq ci ginnaaw sa day ñëwaat yàlla ñi gëm la woorloo waaye ñi xaaj seen diine yàlla nee na ay bokkaalekat lañu xam nga kon ñooñu woorloo wuñ leen te sax yàlla ci boppam ci alxuraan nee na ñi bokkaalekat yooyu ñoom sobe lañu kon nit ñi war nañoo xelaataat sax li ñuy wax jamono bu ne xaaj diine ak dox ci loo xam ne ku dul yàllaa ko yoonal ni mu doonee danger ndax bokkaale yàlla moo wax ne man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna maanaam ku bokkaale yàlla ku ne dañoo araamal ci moom àjjana kon nit ñi war nañoo yeewu lu ci bëri suñuy wax ay wax dañuy jàpp ne ñun dañuy wax ngir joxoñ wala nàngam déedéet yàlla waxam moo tëddee noonu sooy wax ay waxam rek képp koo xam ne fi mu war a taxawu fa wax ji su ñëwee day tegu ci kawam su boobaa nag day jàpp ne kii wax ñun lay waxal ñun la ciy visé déedéet képp ku nekk ci loola yàlla ay melo lay waxal waxut ak ay jëmm li muy wax su ñëwee képp ku taxaw fi nga war a taxaw wax ji su ñëwee day dal sa kaw
léegi yàlla waxul ne xul huwa feebar la yàlla waxul ne li wax mooy xul huwa azan waxul ne loolu feebar la waxul ne loolu sobe la dana loolu lor la lor mooy lan nit ki tëflitam sax lor la mooy loo xam ne lu war a génn ci moom la te mbërëg ku ne xam na lu ko waral wala boog ku ko gëstu di nga xam lu ko waral comme li ñuy wax ci wàllu ovule yi nga xam ne dafa war a am lu ko war a fécondé suñ ko fekkoon jigéen su amee borom kër maanaam li ñuy wax man yu spermatozoïdes yooyu ñoo ko war a fécondé su fekkee ne yàlla dafa dogal loolu amul léegi nag loolu day sotteeku ndax lor la li ñu loo xam ne dafa am lu ci waroon a jëm te jëmu ci léegi yaram bi da koy génnee comme ni nga xamee ne nit ki noonu lay amee lu nekk ci gémmiñam te bokku ca mu koy tëfli moo tax yàlla wax na loolu lor la te noonu mu doonee lor baat boobu ñëw na ci alquran ay yoon même soo leen demee ci wàllu aj yàlla bi muy wax ne wa atimmul hajja wal humrata lillahi fa in uhsirtum fama staysara min al hadyi wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadyu mahillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi adam min rasihi koo xam ne ci yéen dafa feebar wala bopp bi am lor bu ci ne waaw duñu wax ne am bopp bi boog am sobe gu ci ne waaye am bopp bi am lor gu ci ne te baat boobu ñëw na ci alxuraan lu bari la ñëw na ci barab yu baree bari ci alxuraan baat boobu di azan li yàlla wax ci wàllu mbërëk kon yàlla waxul ne ku jigéen ki moom su gisee mbërëk bu mu woor ndax soo demee ci suuf lan la yàlla wax ginnaaw bi mu waxee na xul huwa azan yàlla ndigal li mu joxe ci góor ñi la jëm dane fa'taziluun nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin yàlla ndigal li mu ci joxe ci mbërëg ci góor ñi la jëm waaye jëmul ci ku jigéen ki ku dem ci aaya bi yaa ko gisal sa bopp yàlla ndigal li mu joxe foofa yi mu joxe foofa ci góor ñi la jëm waaye jëmul ci ku jigéen ki yàlla dafa wax góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbërëg bu leen jege ba ñuy laab suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko yàlla digale mu ne yàlla kat ku bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub la te ki bëgg ñi nga xam ne dañuy laabal la kon li mën a xew ndigal li yàlla wax ci mbërëg loolu ci góor ñi la jëmul ci ku jigéen te yàlla li nga xam ne moom la wax ne mooy tey nit ki woor ci waxtu wa lu mu wax fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin ku feebar wala nga nekk ci tukki ku dul ki feebar wala ki nekk ci tukki yàlla teewu ko woor ci weeru koor képp koo xam ne nag da ngay ñàkk a woor ci weeru koor ndax dangaa gis mbërëg li leer te wóor mooy doxoo ci ndigalul yàlla ci ndigalul keneen ku dut yàlla ci ngay dox te ku ci bëgg a xam lu gën a yaatu su demee ci vidéo 35 ci vidéo yi chaîne Nihma TV su boobaa dina ko fekk. góor lay waxal ci ne beru soxnaam ci bu nekk ci jamonoy mbërëgam waaye du ne mbërëg dafay xañ jigéen ji benn jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi suñ déggee sa wax ñaareel bi mooy wala ñetteel bi moo di ne yàlla boole ci benn aaya moo ci aaya aj bi muy wax aj ak umra daje na fa ci benn aaya bi muy feebar ak azan bi nga xam ne mooy lor kon su fekkoon ne moom mbërëg feebar la kon yàlla du indi feebar pare tegaat li nga xam ne mooy mbërëg kon boo kii ngeen dellu rek settantal li nga xam ne mooy waxu borom bi kon liñ ci yokk moo di ne dog koor li ëpp ci àdduna bi tàndarma la ñuy dogee ndax lu borom bi digle la wala ndax fa koor jógee fa islam jógee ñëw ci ñun ñoo bari tàndarma tax ñu indiwaale ñu ko diine la wala aada la xam nga tàndarma moom wax dëgg yàlla comme imam Mamadou Gueye ni nga ko waxee rek tàndarma moom ci koor aada la xëy na nag nit ñi jàppee nañ ko noo xam ne fu mu mën a doon rek ci àdduna bi su koor jotee da ngay gis nit ñi kenn ku ci ne maanaam dana fexe ba am ko te yenn saa yi di nga gis ñoo xam ne daanaka dinañ ci daj ay coono nag ndax dañuy jàpp ne munuñ koo ñàkk ci koor waaye nag dëgg-dëgg aada la nit ki mën ngaa def soo wooree ba ngoon jot maanaam loo am rek nga ndogoo ko mais yàlla moom waxul fenn ne nit ki su wooree ba waxtu dogam jot tàndarma rek la war a jëfandikoo